فطبعا أحب المصطفى فإشارتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu juróomeelu dars. abal faydu tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne wa laazimu laazima zi tariqi بذا ينال الربح بالتحقيق. Persist by doing the mandatory services of the tariqah. By doing so, you will achieve profits. Persistez en faisant les services obligatoires de la tariqah. Par cela, vous atteindrez des bénéfices. mbokki cheikh al islam mu ne walaazimu na ngeen taqoo laazima wirdul laazim zi tariqi bu tariqa tijaan bii bisa ci taqoo bañ koy taqoo di def yu naalu ci la nit ki di amee ribha tono bi taxqiqi ca dëgg-dëgg. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne nañu taqoo di def wirdul laazimu tariqa tijaan bii. mu ne nañu xam ne nag ci taqoo bi ñuy taqoo di ko def suba ngoon ci loolu rek lañu mën a amee bénéfice ca dëgg-dëgg. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey. di leen sant di leen gërëm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.